julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam sayyidina muhammad noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp yàlla nanu yàlla boole jëggal di fàttali sunu bopp ñu gën a sàmmonte ak ndigali sunu boroom yi te di ko jooxe ni mu nu ko sante rawati nag bu ab xew-xew bu ñu doon séentu jàllee bokk yi bu ab xew-xew bu ñu doon séentu jàllee kenn ku nekk day delluwaat ci ab liggéeyam waaye liggéey bi gën a wér gën a wóor mooy bi nu sunu boroom sant ñu di ko joxe ci waxtoom di sàmmoonte ak charte ya ndax kat dundu àdduna gu dal goo xam ne boroom am xelam dana dal ci ne bis bu ko yàlla jële it ma nga doon góorgóorlu ca la ko yàlla digal rawati nag dunduk ëllëg gi nga xam ne du jeex mukk kenn mënu koo am ci lu dul ne jàkk foofu muy gëm yàlla gu dëgër goo xam ne lu ab xew-xew rëy rëy bu ñëwee ba jàllit nanti ñay delloo ci seenub liggéey yow nga nafaraat lan laa jot a def ci xew-xew bi ci lu baax loo xam ne riirum xew-xew ba yàqaluma ko lu mat di geesu la ndigal yooyu nag mi ngi tege ci gëm amul suñu borom gi loolu kenn du ko waxub jullit sax daanaka waaye daa mat di fàttali ndax léeg-léeg mbir xew ba jàll ñu ne leen dara la leen yàlla toppatu lépp baax na yàlla toppatu leen dara lépp baax na ginnaaw taxawee ngeen liggéey bi rek waaw waaye nag nañ xam ne kiy digle ak ñun ñi muy digal ñu ñëpp ñoo bokk lenn digal li ca tase war caa tase te it li jaadu mooy ay ci leen ñu dem waaye du dem leen maa ngi ñëw yàlla na nu yàlla defal gëm yàlla gu dëgër laaj na yonent bi sallallahu alayhi wa sallama iman dëgg-dëgg mooy lan mu ne mooy al ixlaas rek lépp looy def yàlla tax nga won ko yàlla kese daal donte nit ñi mën nañoo dem ba gis ko ñu ne ko yaqiin mi ñuy wax nag mu ne loo nekk rek na nga ca dëggu ndigal yàlla yi moom bu mu la tee bul ne ci dara ba mu teelaa def ndigalul yàlla ndax kat ku la tee def ndigalul yàlla it def loola ndigalam te ndigalam mën naa bañ a amub yoolum ëllëg mën naa am sax muy mbugalum ëllëg yàlla ñu ci yàlla musal jëf ju baax nag yàlla na ñu ko yàlla jàppandalal mooy ab yóbbal bi jaam bi di dunde fii ci àdduna xelam di dal su demee àllaaxira bar sax ba yowmal qiyaama di taxaw ñu di ko àtte ca lay dund nit nag fu muy jëm soriwaay ba ak jegewaay ba ñoo ca yam war naa wutub yóbbal waaye rawati nag yóbbal boo xam ne fa nga ko jëm ak moom foofa moom du jeex moo tax suñu boroom ne képp koo xam ne ci yéen góor la walla jigéen na xam ne jëfam ju baax mën na caa dajeeg natt bu nekk mën na caa dajeeg lu nekk waaye naka ko jaral ndax ku ca sax teg ca tànkam dana dund fii ci àdduna dund gu teey te bu ëllëgee bu ko yàlla fayee ay moroomam daañu ko ñee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ko ne nit ki lu mu yàgg-yàgg ci kaw suuf bis dana ñëw ñu tàgge ko am na kilifa gu newoon Tuuba goo xam ne saa bu ñu ko nee diw bàyyi ko na fi mu ne yàlla nañu ko yàgg dégg waaye yàgg nga dégg lu mu yàgg-yàgg bis tàgg nañ ko moom ne nañ diw bàyyi ko na fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ne li tax jëf ju baax
mat a dëkke sa girug dund su fi nit ki bàyyi ko bañ di ko yóbbu di ko denc ñett dana ko gunge ñaar ña moom dañuy dellu si waat ci dëkk bi toog di dox seeni soxla kenn des fa ak moom nit ki bu fi bàyyi ko bu ñu koy yóbbu ñoñam ay doomam ay sëtam ak ñi ñu ko jural mooy ahal ñi nga jur ak ñi ñu la jural alalam topp ko ca lañ koy waajale jëfam topp ca waaye suñu dencee ba noppi ba def lañuy def lépp alal ja ndax mën naa am amoon oto bu ñu ko teg ca kaw oto ba yóbbu ko oto ba day wàññi ko ña ca duggoon dugg ca di ñooñam mu des kan jëfam yàlla nay jëf ju baax rek moom mat a ñaan ndax duutu tàggook moom ba ba yàlla di dekkal ñépp atte ko ci yërmandeem yóbbu ko aljanna yàlla nuñ ca boole ab safaan ba bu dee safaan ba du ko bëgg a teg bët du ko bëgg a gis waaye mooy doon nag wéttalam ndax moo ko moom danañ dugg ci oto ba yàgg ñu wàcc bagage yi di wàcc bagage yi ba yàgg ñu ne ko moom bii ka fa mujj bagage ne moom moo ko moom kenn ku ne lam bagage am rek lay jël yóbbu moo tax suñ borom Tuubaa ne di dénk njaboot gi lu ab xew-xew rëy rëy luñ ko waajal nee na def leen seen yitte ci li leen di wettali ci bàmmeel ëllëg def ko seen soxla ba lañ leen a def ci bàmmeel te loolu mooy jëf ju baax nag mooy imaan islaam ihsaan imaan mooy nga bañ a wutal yàlla kenn koo koy dandaleel ci pas-pas ci wax ci jëf ak lu mu tuut loo xeebut ba bu ñu ko dugalee ci sa bët du la sonal bul ko wutal yàlla ci koo koy dandaleel du ci pas-pas du ci wax du ci jëf bokk yi bët li gën a neex ci aw làmmiñ nga xam ne gone guy jooy sax boo ko sexalee mu noppi muy suukar soo fa ba wenn fepp suukar dugal ko ci bët ci nga xam ne bët dara xëju ca noonu ko nit di musloo nag lu dugg ci bëtam nga xam ne da koy sonal lool waaye na fab yàlla teg ko ne bañ ko wutal lenn lu mu koy dandal ndax da koy xatal te it bu ëllëgee da lay bàyyeeg loola wala kooka ngeen àndi jaaxle rek nag ndax di danaan kooka yow mi yaa ne woon gaa yi yaay waaja waaw wala déet su boobaa làmmiñam du wax ni muy waxee gaa yi cër yee ko naan moo ko defoon de moo ko façon moo ko waxoon moo ko daa jëfe mu ne kon boog dem leen seeti dem leen ànd ak moom yéene ngi noonu mu ngi noonu yàlla nañu ci yàlla musal imaan mooy bañ a wutal yàlla ci sa pas-pas sa xol ndend ci say jëf walla ci say wax lislaam mooy nga bañ a bàyyi lenn lu yàlla digle tekki sa tànk ak say gët di ko xool fekk fas nga ko waaye ihsaan mooy nga bañ a geesu nit ñi ci li ngay def suñ defee ni yow lu baax defal ànd ak ñoom suñ nee sonn nañ wala tàyyi nañ yow wéyal te bañ a geesoo loolu nee na loolu mooy ihsaan yett yooyu nag mooy daje dugg ci li ñuy wax imaan dëgg-dëgg te yooyu comme daje ci moom ay cëram dana yomb lool dana yomba def lu baax te lu ci nekk dafa am fu muy tàmbalee bokk yi léeg-léeg ñu yëkkati mbir nit ñi ne kenn mënu ko su boobaa xol bi moo tàmbalee fudd te xol ba seytaane ci nekk ndax yàlla du teg nit ñi luñ mënta def la yukallifu laahu nafsan illa wusaha lu muy santaane rek mënees na ko waaye su jógee ba di ko def mu ne gaawal bokk ndax amoo jot léeg-léeg ab jotaay am ñu ne julli jot na ñu ne nañ àggale rek
kan moo mën a waat ne lii ñuy waxtaan dana àgg fekk ñëpp a ngi dund kenn mënu ko waat kon lu ñuy nekk ba julli jot nañ ko bàyyi dem ca loolu mooy dëgg loolu mooy dëgg waaye danaan fexe leen néeg leen ba noppi soo ko àggal soo ko julli walla kum neex mën ngaa julli dàq na bu yàgg jullik mbooloo ak ngëneeli ca nekk suñ koy def mu ne gaaw leen ndax amu leen jot suñ yee xamtaloo ba def ko nañ ko war a defee mu ne leen kat yéen moom wan leen mbooloo mi bokk ne yéen ñi kat lu ngeen mën a defee bu waxtu julli jotee da ngeen koy bàyyi julli ji wane leen ko njistal leen ko ba ñëpp dégg ko su bañee mu won ko boppam ne ko yow di yaa fi gën a ragal yàlla yaa fi ëpp ixlaas yaa fi ëpp yaqiin ndax li ngay def bëggoo ci sa ndeyjoor bëggoo sa càmmooñ gis ko ba yàgg mu ne ah ndekete man noonu laa mel kon baax na tàmbali di jéem loo xam ne du ko man di joxe ba jeexal tàkk te yàlla amu ca dara lu mu ko ci sédd da bëgg ku mu jox rek nga dem waxtaan ak ko kepp yàlla ñu ci yàlla musal moo tax saa bu xew-xew ñëwee ba jàll wares naa bàyyi xel jëf leen lu baax ji yàlla baa mu ci alquran lu bare i'malu fa sa yara allahu amalakum wa rasuluhu wal muminuun waaye yàlla la jiital su ko yàlla gisee rek ñi ci des bu ñu ko gisee baax na bu ñu ko gisul baax na nee na it wa ma tujzawna illa ma kuntum ta'maluun ëllëg duñ fay lenn nit ki lu dul la mu defoon rek te yàlla tax daal di laaj loo xam ne ab soññee la hal tujzawna illa bima kuntum taksibuun tontu la mooy déedéet ndax dañ leen di fay lu ngeen faggu wutoon lu ngeen fa yóbbu wutoon déedéet amul kenn ku ñuy jox mandat bu ñu bindul aw turam bind ci adresse am ak numéro téléphone am dellu wax ne lu ngeen def rek yàlla xam na ko inni bima ta'maluna alim ne ñu it na ngeen ciy sàmm ne ëllëg des na ko weer fa mbooloo ma ndax boole nañ leen ak ñoo xam ne ñu ngi koy bind te dara du leen raw inna alaykum la xaafidina kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid wa wajadu ma amilu xaadira wa kulla insanin alzamnahu taa'irahu fi unuqihi wa nuxriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqaahu manshura kon boog li ñu koy tëje mooy man amila saalihan fa li nafsi lu waay def boppam ku dégg jël baax na nee na man la ñuy wax mu xool ba xam lam def yàllaa tax waaw wala déet su fekkee yàlla tax muy wax wala déet moom taxut dee si wax di leen def te yàlla tax waaye nag wa man asaa fa alayha kuy def leneen lu dul yàlla tax nag ëllëg si birit mook loola wala mook ñooña wala mook kooka yàlla nu yàlla musal ci seytaane ak i pakkam te fekke loonu déwén ñu bañ a bokk ca ña ko janax di nettali ci pax bu ñu koy fekke it yàlla noonu yàlla may ak wér akuk tal guñ ko mën a jaamoo te luñ ko jaamu yàlla na ko nangu